que tire de gidi job. Solo uno crea ahí no. Eres un lugar de gidi job. Solo uno no. Más un chichanche. Eres un mod de gidi coule. Mer bichi marche. Eres un agent bugue e coule. Kichi bureau de ligue. Mounou ni binda kai dossier. Chauffeur taxi, clan de apprenti. Étudiant ak prof yi ñu ñëpp yam suñu bëgg bëgg moy mëna dem arrêt bus matinal ñëpp xey outil lo def pour régler problème jusqu'à your blessings one day won't be no stressing def lu baax sa jikko bu ko soppi sante rek nak mu non la metti sante borom bi nek ci rek dëgg di job job solo ñu créé ay non job yore suñu taal dëgg di job job rek solo ñu no oh yeah gëm li nga gëm bul faalé xam li nga xam amul loy prouvé ku la bëgg ku la bañ barakallah naka njabot alhamdulillah barakallah waaw man day mbiru gune ye ma fi indi won xalé seen mbir momu rek momo fi indi dal ñu pour ngir ak ñu gëma xol ñu ni ñu ne mari fi négocier amu fi ndaxit ki mineur la la ëmbël xalé bu ndaw la sama plainte nak bind na ko ba paré man dal bu mo joomul dama yaakar ni dañu yow sok nga ni dañu ñëw ngir ak négocier lool la yaakar de lool nga wax ñew leen pour négocier degluma rek gay na gay waxal ngeen fekk fi ségg rek gay na jur gay na mo waral li am am demal sa bop et tu verras da fay bax inshallah fait pas fort dem ñu ne ma sha Allah ñu ne ma sha Allah nek ci rek de gidi job job solo ñu créé ay non job yore suñu taal de gidi job job rek solo ñu no oh yeah gëm li nga gëm bul faalé xam li nga xam amul loy prouvé ku la bëgg ku la bañ bul géré jaru ngay créé ay non privé dama yaakar ni dañu yow fokk nga ni dañu ñëw ngir ak négocier lool la yaakar de lool nga wax ñëw leen pour négocier degluma rek gay na gay waxal ngeen fekk fi ségg rek gay na jur gay na mo waral li am am waye nak nga da ngay plainte waw plainte andax sa do mineur waw waw kay mineur lu muy wuti keur jambour bañ koy violé lay nga da ngay plainte nak dafa lola neex ya xam li jënti wumako ndax gone gi limu def ak ma tie contane lay da bu mo yoro ni milliard tay sama nan ko jak ni ko tegg ci loxo wali amna ke rasul lay xam lu tax waw man mi bayam ken dakumako ken dakula la bi la bax ndig waw man dama biral bagale ki dama biral nday mu juddusi mom mi amna benen rakka de mom moy garde ci douche nek luma bu mag bay nek bori kasam bori kedugu jawbe kay garde douche rakam na te bokku ñu nday dama biral ndayam mu juddus kon xam nga ni man dama man limay def ndax ndig lu bax la yor tubarkallah te luma mësa biral gor biral rek may borom dama ci tek tank nak dama di gaynde di liggey kat di punkal mo xamni ñepp ma ragné ci Sénégal yow mi ma toj koloba marché ba moko don garder mo garder marché tilen yow mi marché kassor waxatu ñu fofu la fa nek sax buma lako limalé nga jommi tiwa won nak dañu ñew fekk mu doy waat ñu garder la marché bu tass ak marché bu bess ba mu tay neex ñu jéggi fi romb fi yépp terre risa tol xuma njangé ndaw kër jawfal tuklor di jéri ari wélé paté badjo kër mbay mbilor dagana bokul ayré lawo oro fondé fofu yépp tubarkallah nga nik man punkal la fuma mësa gardé nak fexena ba sama dom ji gardé na fay douce yaay deg kon xam nga ni limu def ragalum ci ben yon te rituumo sante yalla nak bam mako defal ñu dañu tok ci wawon ñu baba man ben affaire la lay yegal man ben affaire rek la lay yegal xam nga yow manam ñi nga mësa biral ñepp waaw bo xolé ay goor lañu ah ay goor lañu te kaw mom mi nak di ndeyam lay waxal gis nga maya bu fi dof lo ba andi fi jigen
xamal ni man juruma nat sama dom dama bëgg mu jur gor mu tuddé ko Salman Khan mi nga xamni moy sama roy way ci alhamdullilah rabbil alamin waw waw manon bu juddou di waw parce que li am na ba paré man mënatuma ci dara mais bu juddou mom na doon gor way bo ndi yo é dimbali ñu way yo mañu suñu jam yo war nga tok fi nan andi gor ak no andi jigen yow ñi ñew fi do wax ak ñu waxi kilifa xana nga tok fi di guddali nop nan nak doon gor ak na doon jigen ah li am bo xasse am kay yo mañu suñu jam way yo jigen da man dara doon ah manam bu nekké jigen mom xamal ni momu ñu ëmm gor rek luma wax ak gor lolu dérol sax di léna yamal sa ndjong ci as nak amuma len luma wax ak boko ci xass nak may len nak yi dama yaakaaron dom je dof ba dopp ko nekata bay be gëna rek rakkaaju ñi kay wëru yeen ni yeen rakkaaju kenn dañ na rangati ko jigeete bi tangay wi bëgg reey nit ñi kenn xamul lu mu sol ni xolama papa jek tour APS zaka xuma ban 1900 la gëna gis zaka lokost ba ca bir yeen de xoma ban mondu ngeen joge yeen ak fi toj yeen de maangi doga xamne ni yeen bokku len ci rew yow yeen xamulen sanse xamulen sanse yeen Michael Jackson ni la lan sanse manam yeen bi ngeen xol ku dak sanse ci andu bi moy man yeen ge yeen toj yeen maangi ni yeen ni kon bu lu wax ni di sol moy rat si amulen ci man sanse jam yeen dal yow jam diglu nga ki lim wax ba bayyi deug na ko iska amul luma recc xam nga mo ngi taxaw di tag bopam wax lom lingi lay ni nat xuna yu baybi bayba bu taxawé di tag bopam xamul ki fu mu toj ñun fi ñu toj dañ ko wax keur mutu fa keur birima keur jaaja keur demba kakkun ngiri sinu xal ba japp fi nga xamanteni moy sen djibi yajin kaw yajin su yoy yep ñu dañ ko toj ba mujjé ci tiawon gi tani mot lam su mu ni nak motal kon bo diggé ci biiri waxam amna lu nga ci recc la han diglu nga ko bu baax dafa am bu mo recc neena ki mor mi ëmbël sa dom dafa ëmbël yaayam tigi han lolu wax de ki top ci mor waw yaayam mom duko ëmbël non la wax dé dégg ni dégg na ko non la wax dé kon jël nañ ballon d'or yagga na hein ngir Omar Khaïssa lañ bokku bébé d'or bébé d'or way bébé d'or waw bébé d'or ngay wax way bu lu wax ballon d'or xamé ko la gi non ko njabotu Omar Khaïssa ko nako fami ëmbël gi non ko biral mom ñoy borom ngir bokku leen ko kenn kay njabotu Omar Khaïssa ngay am dé benen bi ci dal lima len wax bi ngeen yebo ngeen deg ko na ngeen ci baye xel gis nga sama dom na ngeen fexé ba mu nek gor ndax dama ko bëgg ci dé Salman Khan mi nga xamni moy sama roy wa ci en ngir Omar Khaïssa ngi ni ñun dal ñoy ngiru Omar Khaïssa lu way neex nak na def way li ñu len wax noon fa la ñu mëna yam Demain ça va pour et tu verras Da fay bah inshallah Fais pas fort de mine machallah mine machallah Nek ci rek de gidi job job Solo when you cry I know job You are some gal de gidi job job Solo when you know oh yeah gam li nga gam bul faré xam li nga xam amul loy prouvé dam dam yow sama dem dou sa demi dou ci bay ngay nek di wax be fay ko fanwer yow ya bon gat yow lima la regle fi dang ko meuna fay nga nan ma ay fanwer ndax dang ma wara fay dang ma wara fay nak bo fonto way mer do way gay gay loy wut fi ya lu do sen soxla soxla sen soxla dong lañ ci wut soxla lan ngeen sama dom ji la andi won fi ñi koy ñuy la xaan wa waaw gis nga nak affaire la xoy la bëgg wax yow yow gay deug na ñoo nga fi wax ay affaire ombalaté ay affaire biiralu kenn xamul yoy non gis nga affaire ombal yoy na nga ko yamalé sa bop man bi nga duggé ci kër gi di wax da nga ma fé fekkul légui nak waye bu fekkoni fekk nga ma fi kam nga ni ah di nga am problème man bo ma fekkon ci kër gi kam nga ni yow do fi tala nek banan da ngay ay espilige ay ombalaté ak ay laxa ndax waaw parce que duma la ko may yow yaay kan yo xamama man may kan dede xam luma lay yegal wa
man wa bu fekente ni da nga faté la xawon euleuk la xewon euleuk ba la xewon demb boko faté man faté wu mo lan la faté ko lan gana ba nga faté la wessu bang ko faté wa bañuy fal imam sa daara jollof wa ku yek ñu waté la wa ba mu dess men man wa ma dem bay tire sama dernier bal wa kan ma ñewon ni samba gay mané la bay ko mën ma jippo wa kan mo la ko kan momako ko la ko sa badjan ka jottu so ya ya amona katch sama badjan dina taxaw nan la gay nga ne ha mo ni jippo kan moko defon mom dong ko defon du deug han ndax dama ko deug wa ya du deug du deug du deug du deug lol ay fenn wa fenn mom buñ koy wër si yaw lañ koy fekk ndax xamul tax da nga wër senegal fenn ba dajale dul ba sa gemine ngi weng kon xam nga ne yaay dul kat bu mag sa dul ye len nak dul yoyé nak ma ci génné man tamé sama jam lool la la mëna wax ci day bay fenn di ñaawna trop ah man na gis nga nak man ma ngi bëgg jombi wal bëgg wa kay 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 waye senegal ma dama mëna fenn han est ce que man kat kat la ré na warna oblige sama bokk étudiant ak prof yi ñu ñëpay am suñu bëgg bëgg moy mëna dem arébus matinal ñu xey outil lo def pour régler problème.